asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar dellu itam di leen dokkale bu baax a baax ci weeru te bu ñu nekk di ñaan suñu borom mboolem jàmm yàlla buñ ci def mu nangul ñu ko waaye itam mboolem jumte buñ ci def mu jéggal ñu ko di ñaanal suñu Sénégal gii ñu bokk yàlla doole fi jàmm waaye di ko ñaanal mboolem réewu jullit incha allah. mu mel ni nag bu événement wala bu xew-xew amee te xew-xew moom ala kulli haal day xew yi waaye bu fekkee ni dafa am ñu bari jóg ci di ci profité di wax luy xàjjale ak luy taxale te bari ba àgg ci lool ñu firnde rek tax leen jóg da ciy baax itam ñu gisewul noonu te bañ mu taxalikoo bañ tam firnde yeewu ñuy wax itam pour contrer loolu li waral wax ji mooy fi mu ne waxi Idrissa Seck ak coow li ci jóge yëpp nga xamante ni man daf ma yëm loolu wax dëgg fa yàlla ndax yaakaaroon naa ni Sénégal am na loo xamante ni dépassé nañ ko waaye tey jii boo demee ba di gis ci réseaux sociaux yi ay xale yu ndaw wala ay mag yu yaree di ko ku ne di jóg di wax n'importe quoi te bu doon sax ka ngay wax sa morom la nga ne ndax waaye da ngay dem ba ñoo xamante ni buñ jógee di wax seeni wax ci kilifa yu mag yi lañ koy joxañ seen baaraam directement man tiit naa ci loolu te itam Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daf doon wax ni nit dina wax genn kàddu xeeb kàddoom googu wëlbatiku nekk pason nekk tooke dugg ci yaramam waxuma la moom mais lu mu jur rek loolu da koy topp ba ci ay sëtam ñëpp alko mun na nag loolu sawar am jaru ko waxuma Serigne Touba waxuma sax ay doomam waaye xoolal cheikh yi Serigne Touba rek nga nangu liggéeyam ay cheikham rek li ñu liggéey ci wàllu yàlla waxuma Seydil Hadji Malick waxuma ay njabootam mais xoolal ay muxaddamam li ñu liggéey ci wàllu diine ji mais yow sa baay wala sa maam wala say mbokk kaamil nga jël leen lañ leen liggéey asaka ja sax liggéeyu leen ko ci diine nga war a mën a jóg directement dal ca kilifa yu mag yu tedd yu sell yooyu mais nga teg ko fan lu dul ci yaree di ko mais yaree di ko la te bu doon lu ko jar nga ne ndax mais problème mu politicien yi nga xamante ni man dama part personnel du ma ne ñëpp ndax du ma généraliser mais gëm naa ne ñi ëpp ci ñoom surtout kilifa yu ci mag ñi ni wooye ay kilifa gëmuñu yàlla gëmuñu yonent bi bay gëm Serigne Touba ak El Hadj Malick ñeneen ak ñeneen kon ndax ñooñu war naa mën a tax tey ku ne di wax sa morom bàqu maamam mais tegu fan nañu seetaat suñu bopp ñu dellu yaraat suñu ay kàddu Idrissa Seck wallahi lazim di Sidi Lamine Niass njëkkee def sorti wax laa ne mbokk mi ma bokkal place Idrissa Seck dina tontu mais buy tontu du ne man du indi cadre jullit mais cadre murid lay indi pour rek jaxase mais murid la tijaan la xaadar la laayan la mais am na lu ko gën jullit la moo jiitu léegi ndax ñun dañuy fàtte gum googu ñu boole ba yi nga xamante ni mooy ay yoon yi nga xamante ni
mooy tax ñun ñëpp ñu bokk fan yi daje yoon yooyu tax ñu fàtte ñu fan yi daje surtout na ci yoru koor yu nekk nañu seetaat suñu bopp bu baax a baax politiciens yi jëruñu yenn yi te da ngay gis ay nit yoo xamante ni ay ustaas lañu wala dañuy wax ci diine lu na kondom ci diine ji rek ñu publier WhatsApp Facebook YouTube xaraam tey Idrissa Seck def plus de 4 fautes ci benn waxtaan léegi ñuy jàppe rek mbokk pas-pas indi mbokk pas-pas te pas-pas yombul de tax na rek léegi fàtte nañ erreur yi mu def ci wàllu diine et puis ba la may bëgg a dee jéggulu nit bala nga jéggulu da ngay reconnaître sa erreur juum te wane ne da nga juum mais moom daf ne mi ngi jéggulu ci liñ ko sosal ku ko dégg am ci naqar kon moom nangul erreuram dafa jàpp ne dañ koo sosal mais bu ne woon damaa juum damaa def erreur mais imagine toi benn waxtaan nga juum ci bàkkat ak màkkata bëgg juumaat ci ne benn waaye sàmm bu jóge fële ci àll ba ñëw ak ñu ko wax ci ñàkk teggin gi bëgg a taxaw tagg yahud yi bëgg a taxaw jàppee problème Palestine Israël ay xeexu doom bàyyi ay bëgg a taxaw tam erreur yu bari ci benn waxtaan xam nañ benn erreur mais doo xam lu mu nuru coow loolu nag nekk lu rëy ñëpp di ci wax nga bëgg na tell di indi affaire murit Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul li mu def ak fi mu jaar ak li mu diggee ku ci topp doo def lu jaxase ndax moom du saar boobu nit da ngay gëm sa bopp assumer sa ay responsabilité xam ni réew mi dafa xat nit ñoo ko bokk lépp luy indi coow nga war ko daw ma war ko daw keneen war ko daw kon boo nekkee kilifa ñu lay déglu war nga méfier wu bu baax a baax ci li nga xamante ni dafa mën a yee fitna rawatina ci weeru koor yu nekk mais ustaas yooyu ak ñooñu doon publier ñëpp tey fàtte lépp ndax rek défendre ndax ne nañ bokk pas-pas la comme ça te man gëwuma ko man gëmuma ne Idrissa Seck bokk pas-pas la ak ñi mel ni moom man gëmuma ko parce que gëmuñu yàlla pour man kon nag maa ngi leen di ñaan ñu bàyyi coow li ñu boole moo ëpp doole murit tijaan xaadar laayeen Sénégal moom naka jekk wax dëgg fa yàlla benn lañu boo bokkut ak moom fii bokk ak moom fee wala nga bokk ak moom fee ñëpp ñoo jaxasoo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane nag dafa demoon ca réewi naar ya ñu ne ko yow ko dégg naa seen dëkk ba ñeenti tarixa nga fa naka la leen di xàmmee mu ne leen ku ci sellal di ñeenti ñëpp waaw ku ci baax di ñeenti ñëpp parce que benn la te loolu rek la mën a tontu kon nag bu ñu nangu ñii di ñu féewale ñuy waxante te yow mi wax kenn xamul loo dafa diine kenn xamul sa baay li mu dafa diine kenn xamul sa maam li mu dafa diine lu ko fi jar ngay dal ci ñoo xamante ni macha allah li ñu def wala li seen baay def wala seen maam def làmb daj la ñëpp mën na cee dëgg bët ku ne nag mën na cee yàqoo da ngeen koy xeeb nag jàpp ne da ngay jël sa Facebook publier sa WhatsApp nga publier sa YouTube nga publier jàppe ko lu simple nañu bàyyi xel ci kàddu googu Serigne Cheikh ne di nga wax mu nekk paso dugg ci sa yaram mu topp la topp say sët ba loo jur mu alko loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax maa ngi tuub baax nag di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi dara dafee xajul ñunu nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah